yaasal hestate lajallayni qadda Musa mu ne ko attamu lajallayni wa atyabahuma asru sinnin gën jaamati digite mooy fukk ba gën jaa teey digite mooy fukki at nee na Abu Haaruna bu nettali aan hadis bi dafay wax ne haddasani Abu Sa'id ani nabi sallallahu alayhi wa sallam ani Jibril ani Mikail ani Rafi ani Israfil ani Ilaahi tabaraka wa taala ne anna Musa qada adamat lajallayni wa adyaba asru sinnin wa saara mu ngay dox nag jëm wàlli Misra bi alihi ànd ak soxnaam sa wala bi alihi ànd ak njobotam nga bëgg a siyaar ji nag wuy juróom bu jigéen ak mbokk mu góor ak mbokk mu jigéen ak jege ñaareel ndax la taxoon mu gëjante ak ñoom mooy xew-xew bi nga xam ne mooy foo ko soo Musa te njortum jam lim gën a not moo de xamatuñ fu mu ne na sa mu yëg moom Musa na sa mu gis moom Musa min jaani bi tóori ca wàlli tóor ba mu gis fa naaran safara fekk jëlee nañ ci hadis boo xam ne su mujaahid lañ ko jëlee mu ne Musa bi paree fukki at yi saxaar na ma day na fi yeneen fukki at wax moom nee na Musa na am na doom ci yoon wi bi ñuy départ ci biir guddi gi dafa soxnaam dafa am doom mu réer it mooy yoon wa soxna saa ngi xam ba xamul fu muy dox ak moom xamul guddi lay am doom xamul bëccëg mu dox nag ci àll bi te xamul yoon yi dox ba nag moo ko yóbbu ci jaani bi tóoril xar bay lay mëni ci guddi gu lëndëm gu xam lay gu sedd te it dafa xaw na fiir googu daanu nangoo ànd ak mboole yu guddi déedéet dafay ànd ak mboole yu guddi tàqale ko ñoom bëccëg benn bis nag mu réer ba guddi fekk ko ca jabar ja matu mu koccal sëndum bi mooy li ñuy taalee xeer wi mu koccal tàkkul mu seen safara wu ne ci kanam mu ne leen tax leen fii ini yéen naka man aana su yëg naa naaran safara la xaliya ndaxte man atikum dana ma leen dikkee minaa ci safara woowu bi xabarin ci xibaar bu ma xamal yoon wi aw gis watin wala ngañ lu ko saalum saalum de firee min na naar ca safara wa matt buy tàkk ba de waaye jeex la des ca kilit ba loola mooy gis wa danaa ca dem laxalakum ndaxte yéen ngir yéen laxalakum ngir yéen tasaloona da ngeen jaaru wala maa ataaha ba mu ko dikkalee safara wa noo dee joorees ko min saati ilwaadi ca tefesu xurwa lay mëni tefes ba da ndeejoor waxut xurwa da ndeejoor lay mëni tefes ba da ndeejoor il buxaati mbir mu moo nekk nag ca pàkk ba almubaarakati ba da buñ barkel li ci kéemaani yàlla yi ci ne ak lim ci nekk ci warsak ak meññat buxaati mubaaraka mu giral ñu nam bayaan ne mene sajërati laala moom garab dala min na sajërati min mi ci nekk badal la ci min saati yi
wala sajaru bi ci boppam moo badal ci saati yi te badal dafa nekk ci yéene xaamil booba badalu istimal la ndax saati yi bi moo làmboo garab gi an ay bu dee tafsir yi yaa Musa yow Musa ini ya naka man mii da wax ak yow ci nga gis ma ci garab nga gis ci garab gi muy leer du leeru garab ana man la allah mi de yàlla rabbul alamin kii borom xaalami yàpp nag loo tax mutasili yi ñoom lay ne waxi yàlla ji yàlla déggul Moussa déggul waxi yàlla ji waxi garab gi la dégg si xamatiyaan sëriñ ne déedéet ena ni an allah rabbul alamin bu ko garab gi waxoon moo da nekk moo boot moom la ñooy jaamu du dëgg te loolu liñ ci bëgg a dindi ñoom mooy dàq waxi yàlla wala maa sunna yi bañ dàq yàlla na ndax mutasili ni yéen yàlla du wax bu bëggee wax day tëjali ci garab wala ci beneen place booba lëmiir la nekk ci baatinu yàlla place baa ko biral loolu la si xamati yàlla di bañ moom mu ne loolu boo xamoon la ko biral moom la ñoo jàmm waa an ay alki sànni asaaka say xeet bi mu sànni ko fala maara aha ba mu ko gisee tëtt su muy gajamu ka an na daante ka moom jaanun njantu ndaw la ca gaaw ga walla mu dëdd mu ne teet fet mu dibbire mbir mu daa ji dëdd moom Moussa wanam yoo xaqib geesu joor ko ci wàlli yaam la mu ni ko yaa Moussa aqbil jublu si waa taxawal ragal wallahi innaka naka yow min al-aaminiina yaa ngi bokk ci wéy góor yi nga xam ne waruñoo ragal dara usluk dugalal moom nga koy firé du sóob silku ji firi caq usluk dugalal yedaka sa loxo bi fii jeey bi ki ci sa baatu mant bi taxruj dana génn loxo bi bay daa ade aji weex tur ak leer wala weex tàll min xëri soyin ci lu dul baras du feebar loxo bi bu la bëgg a sonal wadd moom tàppal illee ko jëm ci yow janaaka sa mbagg mi min a raxa bi nget boo xamee tiit man nga koy firi ngir boo xamee tiit nee nay Moussa ba mu sànnee yet bi mu de jaan dafa tiit jaan ji yëngatu mu defee ko nii loxom baaraate loxom ñu ne ko sa loxo bi nga tàllal di ko dëppee jaan ji day tax sa noonu ñeme la soo ko sànneeti mu soppeeku jaan rek dugalal sa loxo bi ci sa ron pëdëg bi boo génnee loxo bi rek dana baax weex fur mu am ñaari kéemaan da nga teet loo xam ne da lay jox problème sa digganteeg say noon da nga xam beneen mujj sa doon uxraa jannaa bi nag yëpp la ci loxo bi na ci naam ndax nitoo nit ñaari loxo moo taxaw taxawaay mbagg comme njanax wasaani ka yooyu la yaar sa wasaani ka burhaan yani yooyu la yaari lay sa saa gi mu isaar la nun ngi day teg ñaar kaa fi xitaab la burhaanaani moom lañ junju moom ismu isaara bi wasaani taali ca alfi ibnu malik wasaani taali lil musanna al muxtabi wa fi siwaaw seydi taymi surtuti
taani lil musanna al mustafi ñaan na lu ñu tasniya lu da nekkee barabu dafa fekk mu de góor dégg nga di taani ak taani jigéen la taani góor la soo demee ba dal na sam nag wala nga dee jàll tey ni nga wax usku tuuti kii nag farafa ndax mubtada la parce que nit ku xam na ni yooyu de yaari lay sa min rëbbi ko mu ngi ko ci sa borom min rabbi ko mu ngi tukki ci sa borom bi ilaa Firawna jëm ca Firawna wa mala'i ak mbooloom mi innahum naka ñoom Firawna ak lu mu jaboote ak lu ko nangoo topp ca pas-pasam kaanoo nekk nañu xawman di aw ñit parce que xëy na ñu da way génn ci la tooñ ak noone loola tax ma jox la ñaari moo gisee yii pour nga dem ci qaala wax Musa rabbi ini naka man de sallam xattaltu rey naa minum ci ñoom nafsan bakka ta axaafa te dana ma ragal an yaqtuluuni bu ñu ma reyat waaye kooko kemaleen reyat wa axi sama mbokk mi Haaruun wa afsahu moo gën a fasaa mi ni ci man lisaanan ci làmmeñ ndax man làmmeñam bi dafa totool moom de xalu safara moom te woon te xa gémmiñ fa arsilhu yónni ko rit an mu de aji dimbale may àndal di ku may dimbale yu saddiqu ni ko dana mo sellalal ma ca làmmeñam wu dëggu wa ci suma làmmeñ wu nax wi indi ngeen naka man xaafa dana ma ragal an yu ko si boni buñ ma wiit bu ma àgg ñu kontor la wax ko borom bi tabaraka wa taala sa na sudd xel sa nañuy dëgëral xaddu daka arab day wax na sudd xaddu daka fekk lim na ma danaa la dimb rek la alut mooy fii danaa la dëgëralal te fii fekk na namm danaa la dëgëral fii daa la jox ko la jàppale ci loo ne danaa ko def bi afrique ci sa mbokk mi war na yàlla dana ma def lu kuma ñaan leen ñoom yéen ñaar sultaanan tiir gu màgg ngeen ma jox leen ko ngeen dal ci kaw Firawna falaa yasiluuna Firawna ak lu mu jaboote du ñu joti ile kuma jëm ci yéen ñaar bi aayaatina géñ naa ko ci sumay aaya baa bi ngéñ nga antuma yéen ñaar mubtada la wa man ak képp koo xam ne ittabaxakuma topp na leen yéen ñaar alxaalibuuna yéen a doon not Firawna ak junoodam bala maa jaaw ma leen di kélee Musa bi ayatina ci sunuy aaya bayyinaatin ay mbir muñ la way weex pour du naat de ndax ayatina mari fa la ndég nunu mari fa giñ ko laaf jëlee xaaloo ñu ne maaxaasa lii Musa indi de ila siiru ndara mu de njaber muftaran ma de muñ tuur daf ko fent kon ma defe na dégg biasa ci gile xeetu njaber fii abayina ci su mu tabbi fii abayina ci suñu papa yi lëwali na yëre way njëkk suñu fani papa yi daal mosu jee dégg bi xibaar wa xaala wax Musa rabbi sama borom bi ëllam moo de aji xam bi man ca ka nga xam ne jaa dikk na bil huda ci njub min hindi yi tukkee fa yàlla de moo xam ki jóge indi njub te jëlee ko fa moom moo man ak kan te konu lay nekk la de ñeel kooke xaqibatu daari mujug kër aduna guñ sant ka mujug kër aduna guñ sant ka inoo naka luy mbir tey mbir laay lu du texe assaani mën a way tooñ waxaala dal de wax Firawnu
yaa ayyuhal malaw ay yéen mbooloo mi de man de maa xalimtu yëguma lakum ñeexe leen min ilahin benn borom xayri bu dul yëgulu leen de ngeen xam yàlla judul man nakkaala laaxirata wala loolee ci suuratu Naasiaat nakkaala laaxirata mooy an rëbb laxla nakkaala laaxirata wala luula mooy maa alimtu lakum min ilaahin xayri fa awqit moolal mooy mooloor yi ñuy mool yéen ñaal ma yaa xaamaanu xala tiini ci botoxo bi moolal ma ci soo moolee ba pare fañ xal defal lii ñaal ma ca mool yooya saraan étage naa leen ndaxte man attali woon danaa mën a yëri danaa ca yéeg yër ba gis ilaahi Moussa jëm ci borom Moussa bii muy wax te man yëguma borom bu am bu dul man waaye nii naka man la asunu woon dana ma ko jortu moom Moussa mi ngi kas bi na mu bokk ci woy nar yi jëlee nañ ci xadis bu xam ne ñu ngi ko jëlee ci suddi yi dana bam tabaxee saraba ba pare Firawna da ca yéeg ca kaw am lu mel ni xaj sànni ko ci wàlli asamaan ba ko delloo si ci loxo mu taqadere mu ne rey naa boromam Moussa bi doom sotti mu sotti mu xam ne reyut de yàlla ci boppam moo am xaada bu mu tëral ci xaalam bi dëgg gu ne rek dana ko leere leeg caaxaan bal fonk nag sëg dëgg ba ne caaxaandu ne ci wetam ko kontoon du bii du kii ne du kaa Adama Iblis moo doon noonam Muusaa Firawna moo doon noonam Iisaa yahud yi ñoo doon noonam Ibrahima Namroos moo doon noonam yonent bi Abu Jahlin moo doon noonam Ibnu Abbas Naafi ibnu Lasrax moo doon noonam sonal ko lool ci biir alquran baat bu mu wax mu ne ko bii baat la lu tax nga ne la moo nit ko ci wéyu aram dëgg bu yàlla mos a taxaw rek foog na ay fen leerale ko moom kon naa nag sa dëgg ba ne fen no am bal naw nag sa dëgg ba ne fen du leeroog moom bal neew nag sa njub ba ne njubadi du leeroog moom bal naw nag sa mbaax ba ne mbaax du leeroog mbon du leeroog moom ci aada yàlla yi la boo demee ci téere yi Limaamu Sahraani sëriñ mooy xawaat daf ko wax ne ko wëllamru lillaahi ida waqaa laa yaxtafion ilaa yawmil mbiram yàlla bu dootee koo ca kaw ba cëppeelu ci suuf dootu yéegaat bu dee baax day baax ba faaw bu dee bon day bon ba faaw waaw parce que ku yàlla baaxee ba ne la yow la rek baaxee nag boo nee ne keneen ba ne ko yow la te nag day leeroog yow te doo mën nag ca morom nga dara te loo tëral mu yàq te yàlla nag foofu nag dafa am sañ-sañ boo xam ne yàlla mu ngi ko fi amee dafa lay seetaan waaw waaw dégg nga de am na baat bu mu indi ci suuratu Sumar ci yonent bi baat bu doy waar la dama ko fàtte fi mu ne nii waaye daf ko wan ne ko waaye ci siini tafsiir baat ba nag fàtte naa ko siini tafsiir la baat ba toon tàmbale ci suuratu Xamar laa wax de waaw yàlla dafa wax yonent bi foofu siim samul jama wuyu wala na dugg loolu laa soxla sa ci nga xamee nag mbiru defu yàlla sa la ko wax sa xel si naa yu sëbu dee daa dee fi dàq waaye nag ci diggante siin gi ak yaay yàlla ngi fi jox rasulullahi loo xam ne moo gën a for jamaa waaye moo gën a sew kabaas foofu la ko denc ñi ma jox moo gën a dëggu jamaa moo gën a leer jamaa waaye ci koñ sii laa ko denc moo gën a sewet jar bi dafa ànd ak finn ak muñ ak bañ a yàq
defee nag li ma wax nga xam lu des moom xam lay wax doo yàkkamti doo xoolu suma jey doo yaakaar ne foo dem yaa de gañe te muñ nag sumay takkaali lu xaduna yàgg yu sam des na dàq ak jama caatay yàlla noonu la mel kum defante nag ci nitu yàlla yi boo la jaadee yow ci soo ko xamee noppalu soo ko xamul lu indi problème yaa ko def ci diggante siin gi ak yaa gi di rasulullah foofu la ko nëbb moo gën a jamaa nag moo gën a for jamaa moo ko gën a nekk dëgg waaye dina moo gën a sew njawr we sew gi moo de daf ko teg ci loxoom ba pare te nit bi nga ko jox ak fi nga ko appliqué dafay yàgg te diggante bi yëpp fin na la mu ne ko bàyyi leen seen xel yu sam des na dàq ak jamono su fekkee def nga li ma wax lu mu jagg yu sam dina dàq ak jamono wuyu wonoon a duggoon daa soxla dëgg bu yàlla mos a teg ci kaw suuf leerale na ko baat njub bu yàlla mos a teg ci kaw suuf leerale na ko nang dara la ci moom xaaral بنادائي من عما بصحبي